gis nañ ci njëlbeen nga mu def xasida koo xam ne moom bu ko gën a yéemu mooy gi tàmbalee ci inni bi jax-jaaxin al muxtaari mashruuf xasida gu gàtt la xitaa la boo xam ni da jàgg ci waxin woo xam ni moom yéemu la ndax dafa wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu xol baa ngi gësamu xol bi daal fi ni mënut a am jàmm gësamu daal fi ne ci dënne ak jàmm daal mënatu ma ko am ci bëgg a siyaare ji rek rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak a neexoon ma mën a naaw ami naaw yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu ma'luufu likay azura rasulallahi maljaana yawma alqiyamati mahma xaada taxwiifu waxin bu kawe foofu nag lañ ko gisee rawatina jamono yi mu nekk Tuubaa mu tàmbali nag di ñaan suñu borom ne ko ginnaaw am naa gàllankoor nag te yow dara tëwu la te man sama yitte jëpp mooy dajeeg moom nga tàmbali wëlbatiku di ñaan suñu borom mu dajale koog moom gis ko ci lut ay nelaw kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz ñaan suñu borom ne ko dara tëwu la moo tax dama bëgg nga wan ma ko ci lu dul ay nelaw daanaka gis lu bëree bëri ci nelaw